Après 1 an, Oothentik Zeus de retour ak benn vidéo Reew ba Doff. Écoute très classe mais en tout cas gars yi namoon nañ ko muy rappeur bu am talent man lu muy def aussi. Oothentik Zeus ba léegi waxuñu mi ngi biir def musique wala nekkatu fa parce que def musique déggatuñ kenn ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi fa woon dañoo nekkatul foofu wala soit bon dafa am nu mu demee. mais Oothentik Zeus ci commentaire yi boo xoolee ñu si bëri nee nañ ko bàyyil raar bi del produire soo doon produire heure bi kenn waxatu ko mais da ngay jekki saay rek raar donc Oothentik Zeus kon bàyyi raar bi. ñu jàll ci Ngaaka Blinde teaser Iblis mu ngi ci 769 000 cas gars yi nag nee nañ c'est la première fois wala boog man tamit maa ngi koy doog a gis bu dee am na artiste rappeur boo xamante ne mos na ko def tamit ngeen wax ko ci commentaire yi. Doundou Guiss gisoon ngeen tamit image yi mu nekkoon biir New York Maison Blanche moom ak Cuun ak Fata ñu demoon ca biir Maison Blanche bu doon Sénégal ñu ne palais moo taxoon ma doon wax question ma ni Maison Blanche ak palais lan moo leen wuute rappeurs yi fii demoon nañ palais gars yi di leen wax lu ne mais Dip moom ma nga woon gëblu gu mag muy Maison Blanche nga xamante ni ku nekk sa yoon nga dem fa quoi mais nag peut-être ci yeneen projet la moom ak Cuun ak Fata. Cuun moom nekk na koo xamante ni dëgg yàlla ku engagé la aussi tamit ñu koy gis koo xamante ni chaque jour day motiver ndaw yi ci liggéey ci côté bay ak loolu yëpp. mais en tout cas Dip moom le 1er décembre la ñu dégg moo xam single moo xam album lépp fi la ñu fekk moom moo nekk titre bi nga xamante ni moom la war a génne moom Dip Doundou Guiss. gars yi yéen tamit seen réaction ci Oothentik Zeus Ngaaka Blinde ak Lyrical mi nga xamante ni tamit moom instant bii nii moo ngi biir Canada moom ak jabaram Lena ñu fay def tournée ànd ak As Best donte tournée bi sax biñ àggee date bi ñu ko doon def defuñu ko mais dañoo jàppaat beneen date boo xamante ni si la ñu war a def show bi nga xam ne foofu la ñu ko doon def di Canada. ci gars yi les commentaires te bu leen commentaire ba pare yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am.